mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar den ndokkeel fi leen ko daan baaxoo fi ci Mbadiar TV. mu mel ni noo ngi waajal gàmm gi ak fu waay manti gàmmoo ci Sénégal. yal na yàlla nangul na sunu jaamu yàlla, yal na yàlla mbooloo nu dem ak dikk yëpp. waaye ndénkaanu gàmmu ni ñu ko baaxoo def mbokk yi, màggal juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam day jullit bu ne war nga ko def. waaye itam nañu xam ne sunna la, ndax su fekkee ne dañu dem ne na ngi gàmmoo ci Mbadiar, ndax fi laa mën a wax walla fu manti doon waxtu julli jot julliwuloo, kon est-ce que màggal nga guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam? walla waxtu wasifa walla wert yépp itam nga perte ko. kon ànd màggal juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax mag ñi day dañ ko daan màggati tax si moo bi sunnati, màgg ko ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. sëriñ bi def na ko ci njaareem, digle na ko, Seydi Hadji Malick def na ko, digal na ko mag ñu baax ñu koy def. kon farata yi nan koy matal, waxtu julli yi nan koy matal, siyaari góoru yàlla yi nañ koy def, dimbali way néew doole yi nañ koy def, ak fun ko mat defe ci réew mi ak bitim réew yépp. ñu moytandiku fa jiw, moytandiku fa tas yaakaar walla tas bokk walla yàq fa wax ba sëyib jàmbur tas te nga ne yow dangaa dem màggali juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon yow mbokk mi, yow kay màggaloo juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, walla nga rambaaj fa, walla nga tuumaal fa doomu aadama, walla nga sàcc fa, walla nga mel ni suñ mbokki njóobeen yi topp añ baag reer baag tabaarakallaahu sama maam yi sant gi ba waxtu julli ya nga faat ko. na nga ko moytandiku. seen mbokk Lambe Ndiaye bu Mbadiar fii ci diwaanu Mbadiar TV yóbbalu gàmm.